بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk ñi ngi leen di nuyu di leen ziar xam naa nag ñu ànd ak Serigne Ibnul Qayyim moom xam nga yaakaar naa docteur généraliste la mel na daal lim xam bari na tey moom ci mbirum neewoo la ne taab yi daal yooyu nga xam dëtt ji dajaloo ci yaram def lu mel ni kii daal ku ko am rek moom boo ñëwee mel na ni waajalal na la médicament bu am solo nee na da ngay bind wa yasalunaka an iljibali fa qul yansifuha rabbi nasfan fa yadaruha qaan safsafan la tara fiha iwajan wala amta nee na loolu ngay bind ci kaw loolu nga gis ne kon lii itam beneen médicament la bu am solo boo xam ne Sëriñ Ibnu Qayyim indi na ko ci ñi nga xam ne xam naa dañuy faral di yor béréb yooyu di xunk ci weram dëtt ni ci biir neewo yi daal xam naa ak yooyu ku ko am moom mel na ni Sëriñ Ibnu Qayyim moom le médecin généraliste nga xam ne moom mel na ni xeeti jàngoro yu bëree bëri boo ñëwee dana ci am pexe waaye itam mel na ni nag yéegee na sëriñu tariyaax nag moom ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare